أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonentam bu tedd alayhi salaatu wasalaam ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Mawlana al Xalifa al Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba naa li nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal sëriñ bi yépp àgg na ko gënale noonu li ñuy ziare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew waaye tamit di ziare mbooleem julli ñi nga xam ne ñoo fi teew di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañ nekk ak weer wi nga xam ne moom la ñuy jub waaye tamit ci bis bu tedd bi comme niñ ko baaxoo di amalee ci mujamma bi saa yoo xamee ni aljuma jot na dana am benn bayaan wala benn waxtaan waa xam ni mooy laytaay xutba bi nga xam ngeen ne xutba li ko tax a jug ci lislaam mooy yee jullit ñi waaye tamit jàngal leen diine waaye tamit tawaye leen ba li nga xam ne moom lañu war a def ci seen mbiri diine ak seen mbiri àdduna ñu xam ko kon jàkka dafa war a nekk benn centre boo xam ne semaine bi jullit bi dafa war a dem la xew ci semaine bi mu xam fa la muy àtte diine waaye tamit yi war a ñëw mu xam bu ñëwee na la ci doxee kon loolu moo tax a jug jàkk mooy barab la boo xam ne barabu gindikaay la gindeekukaay la boo xam ne jullit ñëpp fa lañ war a jëlee lañuy doxee ci seen mbiri diine waaye tamit dañuy doxee ci seen mbiri àdduna loolu taxoon waa mu jàmmax bi di amal bayaan yi tey nag ñu tànn benn thème boo xam ne bu am solo la ñu tuddee ko al kasbul xalaal muy fàggu lu lew fàggu lu lew lu am solo la ci lislaam waaye tamit lu sëriñ bi jëmmaloon la waaye lu mu jàngale la ci mbind waaye tamit lu mu jàngale la ci jëf waaye lu mu yar murid yi la kon tey incha allah ci lañ fa séenee jukki aslëf ngir nafar ko ak yéen incha allah buñ delloo tuuti rek ci lislaam bi ñu gis ni suñ borom subhanahu wa taala dafa soññee ci fàggu lu leew lool ndax ci yenn jaamu yàlla yi sax lu bare bari saa yu lislaam tuddee ak jaamu yàlla da koy lëkkale ak fàggu lu leew suñ fàttlu ko tuuti aj màkk xam nañ ni lu baax a baax la ci lislaam muy aj màkk ndax bokk na ci lii motti fonk nit ki ci lislaam moom aj màkk loo am solo la bu njëkk julli ñi dañoo yaakaaroon ne buñ nekkee ci aj màkk bu aj gi jotee rek mboolem luy jaay ak jënd lépp dañ ko war a bàyyi ci weer yi nga xam ne ci lañ war a ajee lislaam ñëw nag na leen aj màkk baax na lool waaye fàggu lu leew tamit lu baax la li ko waral mooy suñ delloo tuuti ci xam-xam bu ñu tuddee usul dañ koy fekk benn qaayida bu dëgër ci maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib mooy lépp loo xam ni fa ngay jaaree ngir def loolu suñ borom digal loolu mënta ñàkk loolu taxoon ñu gis fahaara muy jàpp nekk sart ci julli ndax julli lañ digal jullit bi waaye ngir mu mën a julli faaw day jàpp moo tax bala julli waree ci la lay jàpp da waraale ndax boo demee julli ji ci jàppoo boobaa amoo julli te bu fekkee yaa ko tey sax mën naa dem ba génnee la ci lislaam ci gisin yenn ci borom xam-xam kon ci noonu tamit nit ki suñ borom da koo indi ci àdduna bi ngir mu jàmmam waaye ngir mu mën a nekk ci àdduna bi nekkin wu neex nekkin wu jaar yoon nekkin wu dëppoo suñ borom faaw day mën a fàggu lu lew bu fàggoo lu lew nag ba mën a nekk ci àdduna bi ci noonu ci lay mën a jaamoo suñ borom ngir comme ni mu ko bëggee suñ borom jaamale ni ko suñ borom jaamuloo boppam moom mu mën koo defee noonu kon dañuy gis ni objectif bi nga xam ne moo tax nit ki ñëw ci àdduna muy jaamu suñ borom waaye loolu balaa mën a nekk faaw nit ki mën a am lu sukkandiku ngir mën a jaamu googu mën a am la mën a sukkandiku nag ba jaamu googu mën a am loolu mooy fàggul lu lew kon dañuy gis foofu ne fàggul lu lew mënta ñàkk moo tax kon bu ñu fàttali ko
nga am métier moo xam ne moom nga daan métier woo foofu liñ ci jàngatee rek mooy bu fekkoon ni fàggu lu lew dana wàcc kenn dana wàcc yonente yi rawatina yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon ni tamit dem liggéey yi am métier dana ëpp ci kenn wala kenn dana ko ëppale boppam kon ba waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam ëppale ko boppam yeneen yonente yi des ëppale ko seen bopp ndax ñoom ñooy ñi gën ci mbindeef kon bu fekkee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mën naa dem fàggu ji di lew yeneen yonente yi ci des tamit ñu gis leen ñuy dem fàggu ji di lew am ay métier loolu day wane ni jullit bu nekk dangaa war a góorgóorlu ci fàggu lu lew ci amul benn maqaama bu nit ki di am wala benn dayoo bu mu am ba tax mu koy tee fàggu lu lew kon ñi nga xam ne dañuy toog benn barab rek yaakaar ne egg nañ ci foo xam ne wóorutuñu liggéey loolu juyoo na ak njàngalem lislaam waaye tamit juyoo na ak njàngalem sëriñ bi buñ fàttalikoo tuuti yonent yàlla Daawuda moom mi daan liggéey ci métier mi nga xam ne mooy jëm ci wàllum métallique jëm ci wàllum weñ ak yu demee noonu ca jamono ji xëy na mooy gën a tolloog tëgg ak métallique ak yooyu moom gis nañ ni ci métier moomu ci la daan liggéey suñ borom tamit defaloon ko ci tawfiq ba weñ yi li mu daan dëgër nga xam ne nit ñi dañ daan wut ay jumtukaay ngir door koo mën a lem moom daana ko mën a lem ci ay loxo ci loolu bu ñu demee ci alxuraan dañ ko fekk yàlla neen wa alanna lahul hadid dañ koo nooyalal li nga xam ne mooy weñ kon métier moomu muy métier mu tëgg nekk métier mu am solo moo xam ne ab yónente yàlla boo xam ne ko ràññee ko la ci yónente yi ak lam def moom bu fekkoon ne métier dana ëppale kenn kon moom dañuy gis ni métier moomu suñ borom du ko ci jaarale ca jaarale na ko ci suñ borom taggu ko ci waaye tamit wax tawfiix yi nga xam ne moom la ko ci defal naka noonu tamit bu ñu fàttali ko yonent yàlla Zakariya moom am ministre la woon ci wàllam bant ak dénk ci la daan yëngatu kon tamit métier moomu fekkoon dana ëpp kenn kon dana ëpp yonent yàlla Zakariya ca ab yonent la ca gis ngeen nattu ya nga xam ne suñ borom teg na ko waaw mu nekk yonente boo xam ne ku mën a muñ ay natt la waaye tamit suñu borom jox ñu exemple ci moom ngir ñu daal ci roy buñ fàttali ko tuuti tamit yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaar na ci ay métier bokk na ci yim jaar yim ci wàllam sàmm waaye tamit bokk na ci li yim ci wàllam commerce kon sàmm bu fekkoon ne dana ëpp ci kenn kon dana ëpp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon ne tamit dana suufee ci kenn dana suufee ci yonent bi alayhi salaam te gis nañ ni def na ko waaye li ci ëpp solo tamit mooy li jëm ci wàllum commerce yonent bi alayhi salaam commerce na ci ba noppi ràññeekoon ci commerce ba waaye tamit def ci ay nataa'ij ay résultats yoo xam ne daanaka ñu ko ci jiitu woon defuñ ko ci kon bu fekkoon ne commerce dana ëpp ci benn jullit dañ ko ëppale yonent bi alayhi salaam bu fekkoon tamit benn jullit ak lu mu am ci maqaama def commerce dana tax mu suufe kon yooyu yonent bi alayhi salaam suñ boroom bu ko daganal mu koy def ca def na ko ca ni mu ko defee sax mooy biñ fàttali ko tuuti sayyidatuna Xadija moo nekkoon benn commerçante bu mag boo xam ni da daan jël ay nit ñu koy liggéeyal di dem dëkk ak dëkk xëy na moo jamono ji mooy tolloo bu lu jëm ci wàllum import export di jëlee ay bagages ci ay dëkk di ko yóbbu ci yeneen dëkk ci noonu la daan liggéeyee waaye am ñoo xam ne ay ndawam lañ daan ko liggéeyee comme ni mu xewee ci jamono ji mu dégg jikko yi nekk ci yonent bi alayhi salaam ak mu maandoom ak xelam mu rafet moo yónnee ci moom ne ko bu ñëwee liggéeyal ma waxuma ne li may fay ay kemam waaye dinaa fay lu ko ful yonent bi alayhi salaam ci noonu mu ñëw tàmbalee di liggéey ak moom waaye ca voyage bi nga xam ne moom lañ njëkk a dem ci demoon ci Cham benn jamono ji mooy tolloog ay boori Syrie ak yooyu biñ jógee Makka dem fa biñ demee yoon wi ay kimtaan yu bara bare xew na ci ca ngóor sa nga xam ne moo àndoon ak yonent bi alayhi salaam Maysara nekkoon ngóoru Xadija soxna Xadija yooyu yëpp ñu ñëwee mun nettalu ko Sayyidatuna Xadija bi ñëwee bi ak Cham li ci ëpp solo mooy yonent bi alayhi salaam suñu borom da koo defal barke waaye tamit xel mu rafet mi nga xam ne
moo àndoon ak moom tax na ca voyage boobu ñu am ci wàll sëriñam fekk mu nekk sëriñam maanaam mu nekk boroom këram ci noonu ci la ci yónnee ci moom yeneen xasaa salaam daal di dàppee nangu loolu ginnaaw ba mu ci diisoo ñoo xam ne ñoom la ko yàlla booleloon ci jamono jooju ci wàllam bopp kon loolu dañ fi jàngee ñaari mbir muy métier mi nga xam ne moom la yeneen xasaa salaam daan métier woo ci jamono jooju ci muy commerce te mu jaaree ci buntu fàggu lu lew waaye tamit dañ ci jàngee leneen mooy jikko ju rafet yi nga xam ni moom la daan jëflanteeg moom ba tax yonent bi alayhi salaam sayyidatuna Xadija gaaral ko ngir mu nekk ki nga xam ne mooy boroom këram waaye buñ demaatee tuuti buñ fàttali ko yonent yàlla Shuayb xam nañ ni bi yonent yàlla Muusa nekkee fële ci Misra muy Égypte ba Firawna ak i gaayam sonaloon ko fa ba mu génne dem ci Madiana wa ilaa Madiana axaahum Shuayba ba mu àggee foofu bi mu demee ci yoonu ni yoon ko xamee mu yem ci ñaari soxna yoo xam ni am na mbooloo mu nekk foofu di wëgg ci ñoom mënuñoo wëgg ngir mënuñoo rajaloo ak mbooloo mi ba mu wëggal leen xëy na jëruñu yaata foofu li ci ëpp solo bi ñu demee ba àgg ci seen waajur yonent yàlla Shuayb bi nett lu ko mbir mi dam demee ne ko dañ faa fekk góor goo xam ni ku baax la moo ñu dimbali ba yonent yàlla Shuayb bi wax leen ñu indi ko bi ñu agsee bi ko Shuayb bu ne ko dama laa bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yi Muusa bi mu nangoo tamit li ko yonent yàlla Shuayb bu tegal ci charte xaw ko lu leew dafay feeñ ndax dana ko inni uridu an unkihaka ihdabnataya haatayni ala an taajurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik dana ko mu laa bëgg a may kenn ci sama ñaari doom yi waaye ci charte mooy nga sàmmal ma lu tolloog juróom-ñetti at rek laa la sant ndax bëgguma laa sonal fa in atmamta ashran fa min indik bu fekkee ni baax nga ba mottali ko fukk nag loolu sax baax la wa maa uriidu an ashuqqa alayk bëgguma laa sonal kon yonent yàlla Muusa ngir fàggoolu leew ba mën a takk soxna ngir jëfee sunna si yonente yëpp wala yi ëpp sunna si yonente yi ak ngir jëfee ndigal suñ borom loolu tax na mu nangoo sàmm juróom-ñetti at ca sax li gën a wér mooy fukki at la ndax jëlee nañ solo nañ ci xadis Ibnu Abbas ni Ibnu Abbas bi nga ko laajee dañi bi ci gën a mat la def te ñaari diir yooyu ku ne xam ne ni fukk moo gën a mat juróom-ñett kon sàmm ak fàggulu leew bu fekkoon ni kenn dana ko ëppale sa bopp wala dana suufe ci kenn ab yonente bu toll ni yonente yàlla Muusa bokk ci ulul azm du ñëw di sàmm lu tolloo juróom-ñetti at wala lu tolloo fukki at yu mat sëkk ngir mën a am can goo xam ne dana ci takkee soxna kon loolu yenn la rek ci exemple yi nga xam ni wala ci niiral yi nga xam ni mën nañ ko cee ca noonu la bare ndax buñ demee tamit ci yonent yàlla Yuusuf moom it gis nañ ko moo xoon buur ba ne ko ij'alni ala xazaa'in al ard ne ko nag ma dénk li nga xam ne mooy magasin yi ak lu jëm ci wàllam mbay meek yu demee noonu ne ko inni hafizun alim man naa am naa xam-xam ci wàll boobu waaye tamit mën naa ko wat waaw ak yu bare bari ci ay nit ñu baax xëy na waxtu bu may xat waaye ci noonu tamit dañ duggoon ci sëriñ bi moom it wàllu boobu ni mu ci jëfee ak ni mu ci yaree njaboot gi rawatina ci njaareem ak industrie yu bare bari yi nga xam ni juddu woon na ci jamonoy sëriñ bi nga xam ne demoon na ba ci kër gu mag mboolem loo xam ne dañ ko daan jëfandikoo li jëm ci wàllum ministère yi mooy lal yi nga xam ne moom lañ ko daan jëfandikoo wala li jëm ci wàllum der moo xam dàll yi ñuy defar wala caafur yi nga xam ne ci lañ daan ëmb téere yi
ay yooyu yëpp ci biir kër ga lañ ko daan liggéeyee te am na ci yoo xam ne ñu koy liggéey ay doomi soxna yu mag a mag lañ am ci ñoo xam ne ñoo sëñ bi ñoo bokk ci wàllu gépp loolu xëy na suñu amaate beneen dars danañ ci yaatalaat ci wàllu googu xam naa waxtu wi day jege in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib